ñu bëgg waxtaan nag ci loo xam ne tàmbale woon nañ ko biig far yàlla dogal connexion bi neexut ba ñu dagg ko mooy ci wàllu li ñuy tuddee taxdiidu nasli te mooy planique bi nga xam ne moom la jigéen ñi di def ngir bañ a am doom wala ngir soreele am njur wala ngir wàññi am njur xam naa nag li tax ñu ci waxtaan tamit ngir bëgg ci indi ay solution ci xam-xam buñ mën a jëfandikoo ngir am ay yoon yuy mën a jaar ba solution am maanaam ak jàppandal am ci te du indi genn wéradi ci yaramu jigéen loolu tamit dañ koy waxe ci ngir li ko lislaam jàngale ngir li ko lislaam ñi lislaam may ngir ñu def planique ñi lislaam may ngir ñu def planique kon ci contexte boobu lañ koy jàngalee waaw duñ ko ñàkk jàngale ngir ne am na ñeneen ñu ci bëgg leneen de dañ koy jàngale ngir ne lislaam am na ñu may ñu mën a def planique loolu fuqaha yi indi nañ ci yu bari fuqaha yi wax nañ ne lenn ci fuqaha yi ni même jigéen bu fekkee bu amee doom da koy tax a ñaaw bu juratee doom mën na def luy tax du am doom loolu am na ci fuqaha yi lu ko wax ñenn ci fuqaha yi waaye fuqaha yi daje nañ ci tamit ne bu fekkente ne jigéen docteur dañ koo xool ba ne ko kii su amatee doom faatu sañ naa bañ a am doom mën naa jëfandikoo yoon woo xam ne ngir mu bañ a am doom am ci fuqaha yi ñu wax ne tamit bu fekkente ne bu amatee doom loolu da koy indil ay wéradi yu munta supporter yu munta dékku ci yaramam wala wéradi yu metti sañ naa bañ a am doom mën naa jëfandikoo yoon wuy tax du am doom waaye ànd ak loolu lépp nag sëñ te jëfandikoo wenn yoon wuy tax du am doom yoon woo xam ne da koy indil ay wéradi ndax loolu mooy daw ci xal daw aw xal daani ci kàmbur lislaam lu mu la mën a may tamit ci kaw boo ko jëfandikoo si yaram am jàmm waaye mu may la ngir nga bañ a am doom nga dem jëfandikoo loo xam ne day indi yeneeni wéradi ci sa yaram loolu lislaam du ko may kenn fuqaha yi ñu ngi fi maanaam bu la lislaam mayee nga def planique da ngay jëfandikoo planique boo xam ne du indi ay wéradi ci sa yaram waaye planique yii ñu def ci kër docteur yi moom day indi ay wéradi ndax façon biñ koy defee xam-xam da koo romb xam-xam da koo yàgg a jàngale ne nit mën naa def planique sans effet secondaire maanaam sans asar salbiya ci lu du muy indi benn yàqu-yàqu ci yaramam li ko lislaam jàngalee léegi ëpp na ay junniy at xam-xamu faj bi mu ko jàngalee léegi ëpp na ay junniy at doomu aadama mooy tànn aw yoon woo xam ne am na yoon yu ko gën mu bàyyi ko fi ngir yoon woowu mu tànn ci lay mën a sukkandiku di doxal commerce am waaye planique yi ñu def ci kër docteur yëpp dañuy indi ay wéradi ndax lan sa deret boobu ñuy arrêté ba doo ko gis ndax lu yàlla ne dana génn nga ne ko du génn lu yàlla def mu war a génn nga ne ko doo génn ay wéradi lay indi kon xam-xam desul gannaaw nit moo des gannaaw waaye xam-xam naka jekk mi ngi fi yii xam-xam jàngale ci ki bëgg a def planique ëpp na fi lu mu gàtt ñeenti junniy at kon lu yàgg la kon xam-xam mi ngi fi woon waaye nag comme lenn ci àdduna ni muy doxee léegi day dem ba commerce bi dugg ci yu bari ba ñu tëral nit ki yoon woo xam ne bu day ciy jaar ngir ne am lu mu bëgg ba noppi am yeneen i wéradi yoo xam wéradi yooyu tamit dañ ciy commerce waat encore moo indi planique bii am ci kër docteur yëpp daanaka moo xam dañ lay pikiir moo xam ay doom yu lay jox la moo xam appareil bu ñu monté ci sa yaram la benn baaxu ci conséquences yi muy jural jigéen moo gën a garaaw fopp lam doon daw kon bu la lislaam mayee nga planique tamit dañ koy defee ci yoon woo xam ne dañ ciy jëlee njariñ dañ koy defee ci yoon woo xam ne sa yaram ndax yàlla mi bind nit waxuma sax lislaam yàlla mi bind doomu aadama nit ñëpp yàlla dafa leen a tere ñuy def lu leen di lor yàlla daf leen a tere nit di def lu koy lor nit di def lu koy indil tawat kenn du ko faja tawat lor kenn du ko faja lor ndax moyen bi yàlla joxe nit ëpp na loolu solution bi yàlla indi ci àdduna ngir nit mën a dund ci jàmm ci paix maanaam ànd ak conscience am tranquille ànd ak jàmm ànd ak xéewal ak teranga dafa doy ba su buñ sañoon ne ëpp na sax ñun ëpp na ci nit ñi ndax bari gum bari
wala tulqu bi aydikum ila tahlukati alquran la jàngaloon bu kenn def lu koy lor wala taqtulu anfusakum yàlla ne woon bu leen di rey seen bopp kon nit amul droit ci def lu koy lor loo gis mu dal nga bëgg koo faj xam-xam dikk na ci jàngale lu leer nañ loo mën a fajoo loola saa ngay jëfandikoo yoon ci lu dul ngay jëfandikoo yoon woo xam ne da nga ci lor xam-xam lu doy la amut lenn alxuraan dafay jàngale yàlla ni mu bind nit ñi ak suuf si mu leen dëkkal ak moyen yi mu fi def te yëpp nekk moyen yu disponible maanaam jumtukaay yi mu fi def te jumtukaay yu doy yemul ci doy dafa jàppandi nga xam ne ci sabet nga koy gis saxal ay gàncax yu bari yu dul jeex nga xam ne nit ñi mënuñu koo jeexal mi nga aju ci jàng ak gëstu ak def tajriba expérimenté pour am expérience ci mbir ba man caa jëfandiku loolu rek la aajowoo léegi ndax am na ci jigéen ñoo xam dañuy nef te nef boobu ñuy nef baaxu ci seen wér-gi-yaram gaa ci wàllu àdduna tubaab yi am nañ ay moyens yu ñu utiliser ngir bañ a ëmb mais yooyu du ñëpp ko bëgg waaye bu dee moyen bi ñu koy jëfandikoo ci wàllu planning moom baaxul ci wér-gi-yaram kon war nañoo am nag ci xam-xam lu ñu mën a jëfandikoo te yoon wa ci gën moo ñu jëfandikoo loo xamee ne jëmi walax njaan yi war a nekk doom ñoo dul maanaam ñooy dee waaye jigéen gi moom wàllu régalam dara du ci am problème jigéen mën nay gis régal normal te du jël ëmb te li lay xamal ne xam-xam doy na yoon yi xam-xam di jàngale soo demee ba bëgg génn ci loolu indiwaat na yeneen yoon yoo mën a jaar ngeen am li nga bëggaat kon la salaay salaam jàngale woon ne yàlla wàccewul jàngoro bu mu wàccewul garabam maanaam jàngoro boo gis am na garab léegi bu dee ci soxna yi nga xam ne dañuy nef lu bari ñu bëgg njurum yu soree dafa nekk ñetti étape ki bëgg am njuram soree bokkut ak ki bañ a am doom moom wala ki xam ne dañoo seet ba xam ne kii warutut am doom kooku am na day jëfandikoo waneen yoon waaye ki nga xam ne njur mu soree rek la soxla wala bëggutu jëm ëmb ci jamono yi ngir ay conséquences wér-gu-yaram soit mën naa jëfandikoo naanaa ordinel bi naanaa simple bi lay jël bu dee soxna yi bala ñuy jaxasoo seen borom kër yooyu ñu koy def ci seen kanam ab diir su la neexee mën nañ koo xaw a tuccal bu la neexee jëru tuccal raxas ba mu set rek bala nga séq ak sa borom kër dara nga def ko sa kanam ab diir loolu bokk na ci lii tax ëmb bi yeex lii tax ci sëy boobu mën nga caa bañ a jëlee ëmb ci sëy boobu doo ca jëlee ëmb moom naanaa boobu kon foofu ki soxla sorele am jur mën na koy jëfandikoo lu bari mais nag na nekk naanaa ordinaire waxoon naa ko démb naanaa dafa bokk ci gàncax yi nga xam ne dañoo lewet ci kaw wex xatt ci biir dañoo lewet ci kaw ba noppi wex xatt ci biir moo tax loo ciy faj bu loola wéree jumtukaay la pour faju waaye du jumtukaay pour dund gàncax dañoo nekk ay xeet am na ci yoo xam pour faju rek la am ci yoo xam ne pour dund la ak faju moom nag dañ koy fajoo boo wéree nga ba wala soo ko mënta ba tamit nga wàññi quantité bi ndax dafay xatt ci biir surtout naanaa simple waaw mooy pour faj ndax bépp gàncax gooy jëfandikoo te bëgg njariñ ya ca nekk nga mën caa jot la gën mooy nga jëfandikoo gàncax ba naturellement te bañ a jëfandikoo gàncax boo xam ne dañ ko jëlee ci moroomu gàncaxam mooy li ñu def contre nature fekk benn gàncax ñu fexe ba créer ci yeneen i gàncax yañ ca créer yëpp du original def nañ ko nag ngir indi moyen ci àdduna ngir mu mën a doy fekk loolu tamit ba tey gàtt xam-xam la ndax mën nañu jëfandikoo naturel bi mu doy moo am ci ginaar yi moo am ci yëpp ngay seen kon naanaa boobu bokk na ci liy dimbali jigéen yi même yëmul ci côté boobu même ñi am seen kanam amee infection jafe-jafe ay picc wala muy xasan mën nañ koy tuccal di ko ci diw lu ci baax day dindi saaru xasan yooyu yëpp saaru picc yooyu yëpp parce que moom mu haddi la dafa bokk ci yi nga xam ne dañuy dalal maanaam dañuy seral dañuy éliminer dara kon ki kanamam di xasan ak ki kanam am ay picc ak ki yëg na kanam dafa am ay feebar moo xam façon feebar bu maa doon mën nay tuccal naanaa di ko ci foroote mën nay tuccal naanaa da ci rax tuuti laaj di ko ci foroote mën nay tuccal sëm ñu xonq
la même chose moom tamit wala mu boole ko naana di ko ci foroote waaye ki soxla nga xam ne dafa bëgg am juróom soree ngir jamono bi mu nekk bëgguta am doom mën nay jël naanaa boobu di ko raxas ba mu set di ko def ci kanamam ak diir du jam rek ci soree da njur mi mais dafa am ay xeeti feebar yu nekk foofu yooyu yëpp da koy nettoyé da koy dindi ba mu set bu ko neexee tam mën na koy tuccal di ko def ab diir surtout boo xamee daa war a ànd ak borom këram foofu la rawati ki soxla lool kon loolu benn la ci. ñaareel bi ki nga xam ne nag dafa am tawat ba nga xam ne bu ko docteur yi xoolee xam ne kii bu amee doom day faatu wala yaramam attanatu ko kooku mën na jëfandikoo xorom pole su boobaa day def saa bu xëy jël benn doomu xorom pole ba mat weeru mat sëkk du ko jëlal bu ko jëlee rek baaxut su weer yu tàmbalee rek mu xëy jël benn doom wala mu tàmbalee ko fi mu sete fi mu gisee régal ba set bis bu njëkk premier jour mu tàmbalee jël par benn doomu xorom pole saa bu xëy suba teel jël benn sàq mi bis ba ca topp ba mat fanweeri fan sahran kaamilan loolu bokk na ci li mën a éliminer am njur xekk ma sunu borom ci même xorom pole boobu tamit lañuy sukkandikuwaat ngir nit ki mën a am doom ndax bu dee ki bëgg am doom ndax loo gis rek masaay bu xaw mi hinda xaw min fawaid lu waay bëggu rek am na ko bëgg musiba moo gis mën naa nekk aw yiw ci keneen am na ko xam doom la bëgg xorom pole boobu lay dëbb def ko pëndax di ko booleeg meew benn kaasu meew benn ku du xorom pole te saxal ko da koy may doom waaw da koy may doom waaye ki docteur yi xool nga xam ne l'islam permettre na ko mu bañatee am doom ngir ay wéradi suba mën naa jëf ni ko xorom pole boobu nga xam ne kooku moom bëggut a sorele am njur du problème mu neef moom boo amee doom day yàq yaramam day wéradi te wéradi bi mën na koo faat suba l'islam may la nag obligatoire nga bañ a am doom suba mën ngaa jëf ni ko xorom pole boobu benn doomu xorom pole bët bu set ba mat weer ci jigéen gi. baneen bi ci des mooy niim doomi niim mooy nixma suñu nixma yi nekk Sénégal lu bari ay njariñ la luñ mën a jëfandikoo la ci wàllu faj comme ça paftan ñoom xañ ne amul ay meññit yu ñuy lekk mais mën nañu jëfandikoo seen meññit yooyu ngir faj ay wéradi mën nañoo jëfandikoo seen meññit moomu ngir yeneen axaraat maanaam yeneen mbir yu jëm ci wàllu nit ci wàllu santé wàllu wér-gu-yaramam et cetera doomi niim yooyu doom bi ci biir saal boobu dañ koy def diw tey mënoon nañ ko fexe ba def ko boo ko defee diw googu comme ni gerte amee diw ni sump amee diw yeneen amee diw doom boobu day am diw mën nañ ko weer ba mu woow ñu segal ko diw boobu tamit maanaam jigéen ji koy frotté ci kanamam balaa ànd ak borom këram diw googu day rey bépp walax njaan bu jóge ci góor gi di ñëw ci jigéen gi kon tamit foofu tamit ki lislaam may loolu mën naa jëfandikoo yoon woowu du yàq dara ci réglam du yàq dara ci muy gis am fóot même yi ma waxoon yu njëkk yi ndax bañ a am doom tax nga arrêté sam fóot nga def lu tax sam fóot ñëwatut loolu ay wéradi day jur ci yaramu nit ki jigéen gi mën na ko indil ay canceru veine mën na ko indil canceru butitu njurukaay mën na ko indil canceru deret surtout canceru deret kon moo tax palanik yooyu lu matam moytu la ci wet googu mais bu dee ci façon bi moom du yàq dara ci sa deret da ngay gis sa fóot normal mais la doon jógee ca góor gi di ñëw loolu moo du dund kon côté boobu diw boobu mën nañ koo jëfandikoo ngir kon nag science kat yeeg expert yeeg ñi am docteur yëpp nañoo gën a gëstu ci loolu nan lañ ko mën a jëfandikoo ci kër docteur ngir faj ndax diw googu lu baax la muy gi ci doomu niim boobu